xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Omar Anne yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko dem Siin daal di teewee sommet bu ñu fay daal di amal te muy sommet Davos. si li ni mel kii di Cheikh Omar Diagne ne si lu ñuy toog ci réewu Sénégal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dem na tel dëkk ñemewut a dem tel dëkk dem ci beneen dëkk day sabab réewu Sénégal daal di développé ne li ni mel ay faux débat la ne moom lu mu gëm moom mooy que ne réewu Sénégal en tant que réew bu souverain boo xam ne am na indépendance am pour mu daal di développé warta sukkandiku ci benn réew ci àdduna bi ne lu leer ba am moom mooy que ne am nañ lépp li nga xam ne akub réew bu war a développé am nañ ko ci réewu Sénégal donc ne lu war suñu autorités yi moom mooy ñu daal di concentré wu seeni compétences personnelles daal di développé réewu Sénégal ne moom li ni mel la daal di gëm te ne bu réewu Sénégal amalee loolee ba noppi yeneen réew dinañ daal di ñëw par la force daal di ñuy nemmeeku ndax ne àdduna bi képp ku fi daal di développé ñeneen ñi dinañ la daal di toppatoo. nee nag ci sommet Davos boobee nga xam ne moom le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di teewee ne moo ngi rafetlu li ni mel waaye ne sommet Davos nañ daal di xam que ne ay mondialiste ñoom ñoo fa daal di teew gëmuñu développement luñ gëm moom mooy noot ay pays yoo xam ne dañoo nekk sous développement ngir ñoom ngir ñu soog a gën a daal di mën a émerger. donc ne lu fa premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di teew nag lu mu rafetlu la ndax ne foofee dina fa yëkkati ay kàddu dëgg daal di fàttali réew yooyee que ne am na ay réew yi nga xam ne dañoo daal di nekk ci ay pays sous développé waaye am nañ seen jom yaakaar nañ ci seen souveraineté ngir daal di ciy génn. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.